ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen muy l'état chinois accueilliruñu la déggoo leen te ñooñu am nañ leen ba pare waaw la fa doon defi. ca Chine tey jile muy président ba di Xi Jinping mi nga xam ne jot na ko recevoir muy nag lu am solo pour la diplomatie sénégalaise ndax moom Ousmane Sonko bëri na ci fii ci réewum Sénégal ñoo xam ne tàmbali woon nañ di ko critiquer naan waaw daa dem seen suq yi la ñu leen booleel ngir ñu recevoir leen du benn autorité bu am solo ca réew ma boo xam ni teeru na leen ba mu daal di leen recevoir président ba nag recevoir na Ousmane Sonko xanaa kay ku président recevoir homologue wala ku mu mënti doon bu fekkee recevoiru la yow xadd nga kaaba ga ba noppi. yow loolu ña ko ŋànk ña tax mu mën a ne ñooñu dem nga fa ba ñëw gisoo leen muy l'état chinois accueilliruñu la déggoo leen. Excellence, Monsieur le Président de la République, les relations entre nos deux pays datent de très longtemps. Elles sont solides, elles sont fondées sur des valeurs d'abord que nous partageons en tant que tous membres du Sud global. Et ce que nous apprécions au-delà de tout, c'est la nature de la collaboration que la Chine entretient avec nos pays, c'est-à-dire une collaboration basée sur le respect des valeurs de chacun et non des tentatives d'imposer ses propres valeurs aux autres.